Ahmadu Bamba kenn la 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 Samil alim min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad nahmaduhu wa nashkuruhu ala ma an'amana min at-tawhid wa at-tasdiq bi rusuli al-wahid sayyidina wa mawlana muhammadin al-farid alayhi wa ala alihi wa sahbihi aska salamayil wahid mbokki taalibe yi seen mbokk imam Fadil Gueye mu ngi leen di nuyu ci gox yi fasantikoo yi di leen nuyoo fii ci daara yi Serigne Mokhtar Gueye ci njiital jëwriñ Serigne Gueye daara way juróom Serigne Sawru Gueye tabax ko duppee ko baayam di ñëwaat ci émission bi baaxoo di àndal sunuy mbokki talibe sunuy wëllëre sunuy mbokki pas-pas ndax sëriñ bi dañu woon mbokk dëgg ak àndandoo mooy ñi nga bokkal yitte wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun mahal wafai bi sidqin fil uquwaati muy waa kennal si Ahmad Bamba TV sëriñ Aliyun Soare jiite ko ak mbooloo mim ko àndal yépp jataay yéen baaxoo di amal nag samedi ci waxtu wi ñëwati nañ ci jataay boobee muy hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi muy jataay bu am solo ñu ci laayante biir ak di jàngalante njàngalem sëriñ bi jëmale ko ci mboolem jullit ñëpp rawatina ak murid yëpp tey nag ñu ñëw ci jataay bi di fàttali jàmbaar di fàttaliku jàmbaar jàmbaar ci jikko jàmbaar ci pas-pas jàmbaar ci gëm-gëm jàmbaar ci xam-xam jàmbaar ci téye ay responsabilité waaye jàmbaar ju takku ab liggéeyam mu takku ko ci liggéeyal waajuram woowee nga xamante ni daa dagaanoon boroomam ku mel ni moom jàmbaar joojee nag bokk ci ñi alquran naan danoo déyante woon yàlla kóllëre tamit ñëwee ci suuf nag lan kóllërante woon nag yàlla matal nan ko rijalun sadaqu ma haahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila ci rijal yooyu sun borom di wax ni ñoom sadaqu ma haahadullah ay góor lan yoo xamante ni lan fasante woon a kóllëre yàlla dëggal nan ko matal nan ko ci la bokk waaye muy rijaal yoo xamante ni mu bokk ci rijaal yi alquran nan rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dikrillah ñi nga xamante ni koom-koom lum yaatu yaatu ci seen loxo du tax ñu fàtte yàlla koom-koom lum bari bari ci seen loxo du tee ñu jàpp yàlla ba luñ mën di jot ci koom-koom ñu dañ koy dellawaat ci sun borom subhanahu wa taala jàmbaar joojee nag may wax mooy Cheikh Abdoul Ahad moom xaadim rasul ak soxna Mariama Jaxate ñu jëm ci wàccaayu bisam bëgg a waxtaane ci jikkoom ak i jaar-jaaram ngir ñu mën a am lu nu tànq ci jikkoom am luñ ci roy moo tax ñu koy jàngat ndax alquran dañu woon kat dee leen fàttaliku bisu gaa yu baax yi ndax fàttaliku gi dana am ñaar dana nekk kéemaan gun ci jàngate waaye dana nekk tamit jàngat gun ci mën a jàngat ci képp ku di muñkat te di sant ko wa dhakkirhum bi ayyaamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin shakur kon nag jàngat bisub nitu yàlla dana sabab ñu am ci ay ayat ay njàngat ay kéemaan yu nu mën a tànqaat ci jikko yooya royaat ko ci ñoom waaye boobaa nag dana jariñ li kulli sabbarin shakur kon bis boobee nag dëgmal si di bisu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Qadim Rasul ñu ñëw nag ci Cheikh Abdoul Ahad jàngat ay mbiram jàngat wàccuwaay bi mu amoon ci Qadim Rasul
ànd kook suñ mbokkum taalibe boo xamante ni téere bii ñu ci ànd moo ko taalif muy minanul waahidi samad fii siirati Cheikh Abdoul Ahad mbokk mi ko taalif muy Serigne Mamor Touré xasida ca muusante di yaxantu foofa di yëngukat di taalibe borom belal téere bi ñu ànd ak yéen ci jàngataat Cheikh Abdoul Ahad ak dundam ci xam-xamam bu sell ba gëm-gëmam Cheikh Abdoul Ahad bu màgg ba gëm nga borom belal ga ci la ko Serigne Touba defal tawfiq ba mu taalif téere bii muy téere bu matale bu jotale ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad waxtaan wi nag du xaj ci benn jataay ndax boo ñëwee Cheikh Abdoul Ahad ci ganek addunaam waaye laata ngaa wax ganek addunaam Cheikh Abdoul Ahad ci fàggu teefug sëriñ bi fële ca géej ga ba mu tukkee ca géej ga la ko sunu borom wanoon Serigne Touba dana feeñ ci biir gëstu bi feeñ ci biir téere bi Cheikh Abdoul Ahad jëmm la joo xamante ni sunu borom moo ko wan sëriñ bi ba sëriñ bi gis ko ci baatin mu ne ko kii laa la bëgg a may nga ànd ak moom ab liggéey waaye nag kii ma lay may nga ànd ak moom ab liggéey askan wa muy bokk critères yi la askan wa di mel mooy askanu waajuram wu jigéen waajuram wu jigéen wa koy meññi borom bi tamit wan na ko yan waajur ñoo ko mën a meññi foofu la ko wane ca tukki ba biñ jógee tukki ba nag ba ñibbi si tubaab bi exilé ko waat Ceyeen Jolof mu def ab diir Ceyeen ñu jële ko Ceyeen indiwaat ko di ko delloo si njaareem ca la wax ni maa ngi jëm njaareem waaye cey ñi may yóbbu njaareem bun xamoon la ca njaareem raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayenu sirra ma fi sayri ma raamu kon secret yi mu doon junj ni njaareem ay mbóoti kese la ay secret kese fa nar a feeñ secret njaareem yi ka ca njëkk a feeñ mooy borom belal sirra ma fi sayri secret yi nekk ci dem gii di njaareem secret yi ci ne cey tubaab yi buñ ko gisoon duñ ma fa yóbbu secret yooyu nag bi ci njëkk a feeñ mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ndax moo njëkk a gane adduna ci njabootu Xaadimu Rasuul waaye bi mu ñëwee ba agsi nag naka ko borom bi waxe woon ni ko njaboot gi koy meññi njaboot lay doon goo xamante ni nii la ni mel bi ci jiitu dañu ko askan wa koy meññi askan wu nekk ay kaa ngi ki fóore lan muy benn kon xam-xamawuk waaye askan wuy dunde seenu ñaq lanu askan la woo xamante ni mus ñoo am lante ak buur ndax duñ lekk moyal mooy alali buur duñ mës a lekk moyal borom bi nag waxoon na ko melokaan yooyu xamaloon na ko bi mu ñëwee nag mu yónni maam Ceerno Ibra Faati ndaamal Darul Muxti ni ko seetil ma askan wu mel nii donte sëriñ bi xamoon na ni askan wi kër sëriñ Moodu Asta Jaxate rek la koy fekk njaxate la koy fekk te kër gam koy fekk mooy kër sëriñ Moodu Asta Jaxate loolu moo xam na ko waaye nag sabablu al aqs bil asbab sabablu gi mu yónni maam Ceerno ni ko wëral ma askan wu mel nii woo xamante ni ay kaa ngi ki fóore rek lanu waaye tamit askan la woo xamante ni seenu ñaq rek la ñuy dunde ba alali buur musta dugg ci seeni moomeel di askan woo xam seenu pénc tamit buur du fa teg tànkam ndax ñemewuñ leen bay teg seenu tànk ci seeni pénc ndax buur bu ko jéem a xalaat sax boo ko defee far sa daadi sa garaat folleeku ca la maam Ceerno jug di ko wër ba nim yegsee njaxate ca Mewdu dem dëgmal ke sëriñ Moodu Asta Jaxate bi mu demee ma waxtaan ak moom sëriñ Moodu Asta daanu ab jël njaboot gam yoroon lépp te jur ko boole ko maam Ceerno ne ko na ñëpp dem jaari muy ji Bamba du kenn la ci joxe safar waaye njaboot gaak ñëpp la boole ñu àndandoo ñoom ñëpp ñu joxe leen hadiya ci Seexul Xadiim ndax pas-pas bu rëy bi mu amoon ci sëriñ bi looloo indi way juru Cheikh Abdoulahi Lahat njaareem muy soxna Mariama waaye looloo indi way juru Sëriñ Saalihu Mbakke muy soxna Fatimatu Jaxate ndax ca taalibe yooyu ñu joxe woon
te sëriñ Modou Asta joxe yoo leen ca lan bokk ñoom ñaar ñëpp ak ña ci aju ñëpp. loolu kon doy na tegtal ci askanu way juróomu jigéen ni nekk ay xejji nekk ay tànneef alquran nag nee na tool bu nangu bun fiime munta jur lu dul gàncax gu baax wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi isni rabbi nee na suuf su baax du kekk du janj amul xorom boo ca jibmatee gàncax rafet rek la mën a def te askan wii ñu tudd muy askanu njaxate askan la woo xamante ni wu sell la wu set la askanu ngor la askanu mbañu rus lan fekk si askanu mbàkke gi nga xamante ni tamit loolu lañ ko xamee noonu la leen miine ganeek addunaam nag bi muy gane adduna moom sëriñ Abdul Ahad ban ne suba lay gane adduna sëriñ bi daa woolu kuréelu xaside yi nekkoon njaarim yépp benn kuréel gu ne la nga baaxoo daan jàng ci mawlut nga beru ko di ko yëkkati sëriñ bi ni leen dama am gan gu ma yaakaar ci moom yaakaar bu rëy wóolu ko lool te borom bi wanoon ma ko ci tukki bi moo war a gane si suba ma bëgg ngeen teerul ma ko booba mag ñi xamuñu lu sëriñ bi wax waaye gan gi ndekete Seex Abdul Ahad la mag ñi di fanaanee jàng xasida sëriñ bi warga di leen jox mag ñi fanaanee jàng xasida sëriñ bi kafe di leen jox maanaam keroog loxoom bu tedd bu sell ba ci la doon defare xéewal ya di ko waaj di leen ko jox te naan leen dama am gan gu ma yaakaar ci moom am ci moom yaakaar borom bi may ma ko wan ma ko moo ma war a gane si suba ñu xëy si suba ga ni sayyidatuna Maryama wane na ni dafa am gan googee nekk Cheikh Abdul Ahad nii la Cheikh Abdul Ahad ganee adduna waaye nii la ko Cheikhul Khadim waajale mu ganee adduna nag foofee ci njaarim kon li ma la wax sànq ni la njaarim mooy dëkk boo xamante ni ay secret rek la fa sëriñ bi doon jël si secret yooyu nag Cheikh Abdul Ahad Mbacké moo ci njëkk a feeñ ci secret yooyu yëpp Cheikh Abdul Ahad lañ ci njëkk a feeñal mooy sirra ma fi sayri maaraamu gane ne adduna nag sëriñ bi gannaaw bi mu ko teeroo mu gane adduna 1336 ci ati gàddaay gi dëpp ak 1918 ci ati tubaab bi 1936 atu gàddaay gi dëpp ak 1918 atu tubaab bi ci la gane si adduna moom Cheikh Abdul Ahad ci tomleeg bisub altine ñaar fukki fan ci weeru kor yi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi muy weeru kor yi gii ñu toll ca ñaar fukki faneel ba ak ñett ci la ganee adduna moom Cheikh Abdul Ahad Mbacké tolloog bisub altine 1918 ganee foofu adduna ca njaarim moo tax bindkat ba ni zaharat fi buqaatil marjuwi balsasihi aqamta fiha li sab'in lasta muftadiha daharta fi buqaatil marjuwi yow si Abdul Ahad feeñ nga ci dëkk boo xamante ni feeñ nga ci pàkk bu yaakaaru pàkk bu sell bu yaakaaru ci atum balsas aqamta fiha li sab'in fa nga nekk nag foofee ca njaarim ba am fa juróom-ñaari at kon nag lasta muftadiha benn ayib musta nekk ci yow benn sikk musta nekk ci yow ndax li la meññe fépp sikk amu ci noonu la feeñee nag ca njaarim ki ko meññe nag daanaka doy na sëkk nga ne kum meññi ku ne nga nekk tànneef muy sayyidatuna Maryam di turandoo Maryama bintu Imran mi sëriñ bi jàngale am nataalam ci fusti bi sarfil xasanaat sayyidatan li muhsinaat Maryamu fuqti muqinaat hinda alladi lam yudraki Maryama moomee nag di sayyidatuna Maryam mi Ali Imran doon wane ay melokaanam ci alquranul karim Maryam bintu Imran mi indi sayyiduna Isa alayhi salaam
Maryam moomee aw turandoom moo indi as-seeq wa wasilatuna wal murjawina as-seeqi Abdullahi Lahat ibnu Xadim Rasul mi gane 1918 bisub altine ca njaareem tolloog bisub altine. mbokk yi nii la Cheikh Abdoul Ahad ñëwee jamono waaye bi mu ganee adduna nag ba am juróom-ñaari at lépp mu ngi njaareem ci loxoy waajuram mu Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waaye nga déglu seede bu rëy bi ci sëriñ bi wax bi mu ganee adduna ba noppi sëriñ bi dañuy tut tànk bii ñëw de di gan gi ma gane si dafa indiwaale darajay ulul azmi. mbokk yi ulul azmi mooy ñan mooy juróomi yonent yi nga xamante ñoo gën ci yonent yëpp mboolem yonent yëpp di téeméeri yonent ak ñaar fukki yonent ak ñeent ci ay junni téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent ci yonent juróom ya ca gën ñoom la ñuy tuddee ulul azm. juróom yooyu yëpp nag boo dajalee seeni pas-pas ak seeni darajaat seeni maratib ak seeni manaqib ak seeni ajaib mooy seeni kawtéef ak seeni wàccuwaay ak seeni dimension yooyu la Cheikh Abdoulahi Lahat indaale bi muy gane si adduna noonu la ko Serigne Touba waxee. moo tax alquran ne woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. ñooñu nag yonent yooye di juróom ñi gën Seydina Ibrahim alayhi salaam Seydina Nuh alayhi salaam Seydina Moussa alayhi salaam Seydina Isa alayhi salaam kalem juróom bennel di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. juróomi yonent yi nag gën ci yonent yëpp juróom ñii nag la sëriñ bi ni seeni pas-pas seeni dimension ñoom la si Abdoulahi Lahat indaale jamono. man nag foofu li may laaj Sëriñ Tuubaa kon mooy kan kenn ci jëwriñam kenn ci njabootam di ñëw di liggéey di ànd ci liggéey bi am sas wu mu war a tobbi ci sas wi wun ko war a tobbil ci sas wi am sas wun ko war a tobbil ci tool bi mu ñëw indiwaale tolluwaay yonent yooyee ak yonent yooyu nan toll ci seeni daraja ni leen alquran di tudde ni leen di bàkke ak nin kawee ca yàlla. loolu nag sëriñ bi moo ko seede ci moom ni moom lay indaale noonu nag la Cheikh Abdoul Ahad doon wax naan man moom awma dara ci sëriñ bi lu dul sopp ko rek te bëgg ko lu dul sopp ko te bëgg ko sopp ko te bëgg ko rek laa am ci moom ak jàpp ko te koo ba teg ko fa ko boromam teg bañ ko yemaleeg dara. xalbi li sukrika qad daatu mahabbatun yaa man ataani minka sirrun yuktamu. nee na kat sama xol bii sant la rek sama xol bii de sant la rek ak sopp la rek la yayoo ak yow te moom rek la mën a dencal ndax yaa man ataani minka sirrun yuktamu yaay ki ñëw jox ma secret yoo xamante ni mënuñ su koo tudd ci làmmin xalima mënu koo bind kin ko dëxëñ ci moom rek moo koy téye ndax sëriñ bi daana faral di wax ni am na secret yoo xam ne xol rek a koy denc digganteem ka ko ca def ak kan ko defar rek ko mën a xam wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu ci asiru ma al abrar noonee nag bi mu tolloo ci juróom-ñaari at tolloo mata dal jàng ba mu nekkee njaareem ba mata dal jàng ci la ko sëriñ bi joxe sëriñ Hamzatu Jaxate ngir mu jàngal ko alquran waaye bi mu ko joxee sëriñ Hamza da ko wax ni ko joxuma la ko ngir dama baaxoo di jox nit jarbaat ndijaayam joxuma la ko ngir dama baaxoo di jox jarbaat ndijaayam déedéet li ma def ci yow ciy jikko nampatal ko ci yow ci say cër yar ci sa xol ba mu toqi ci laa bëgg nga defal ma ko ci tu tànk bii ma la jox kon joxu ko ngir loola ngir aada waaye da ko koo jox ngir defar na kum wóolu kam defar nag ba noppi moom la bëgg na mu defaral ko keneen ndax defarkat nag pour mu mën a defar kenn day fekk mu def noonu nag la daal di ànd ak ndijaayam joojee
daa di dëgmal Tuuba nag ngir jàng ji alquranul karim moo tax bindkat ba wax ca mbindum arab ma ni ko summan taqalta li tuubal isna mumtadila taalluman taxta qaalin xaaluhum tudixa summan taqalta li tuuba tuxoo nga Tuuba waaye al isna mumtatila ngir topp ndigal rek wun la digal taalluman ngir nga jàngi alquran ak xam-xam waaye fan nga doon jàngi alquran moo ni taxta qaalin ci ron keppaaru ndijaayam jan xaaluhu tudixa ndax jàngkatu littérature arabe yi xam nañ ni jumla bu ñëwee gannaaw nakira day wane melokaan moo tax mu ni ndijaayam jooju nag xaaluhu jikkoom ya melokaanam ya tudixa ñëpp gërëm loo nun ko ndijaayam jooju yor jikko jun gërëm loo nag ndijaayam joojee nag di sëriñ Hamzatu Jaxate lan ko jox nag pour mu yar ko pour mu jàngal ko mook sëriñ Saalixu ak sëriñ Soxibu sëriñ Hamzatu tàmbali di ko jàngal alquran waaye nag xat gamu xat moom sëriñ Hamza ci yittewoo gu ko sëriñ bi yittewoo muy baagante diggante Tuuba ak Njaarim ngir soxlay sëriñ bi ca la daal di bañ njàngum Cheikh Abdoul Ahad yeex ca la daal di yëkkati Cheikh Abdoul Ahad ak ñaari rakkam yu sell yu baax ya jox ko sëriñ Alsaan Jaxate doomi sëriñ Jàmbaar Jaxate ngir mu wuutu ko ci njàngale ma waaye nag moo ko dalal ba mu sori mu doog koo jox sëriñ Alsaan Jaxate doomi sëriñ Jàmbaar Jaxate Cheikh Abdoul Ahad nag dañuy wax ci nettali ni sëriñ Soxibu ak sëriñ Saalixu ay rakkam lanu waaye ñoo ko gënoon a neexum xel ñoo dalandoom njàng waaye sori nan lu yàgg te jiitoo ko ci njàng lu sori bis ñëw sëriñ Hamza siyaar si sëriñ bi njaarim sëriñ bi di ko laaj mu naan ko Saalixu ak Soxibu de ak ubbeeku am na ca ñoom waaye Abdoul Ahad de daa mel ni ba léegi xel ma daa des sëriñ bi wax sëriñ Hamza ni ko bis boo dee ñëwati nag ma indaaleel Abdoul Ahad sëriñ Hamza bi muy ñëwaat beneen yoon indaaleel ko sëriñ Abdoulahi Lahad bi mu ñëwee sëriñ bi am lu mu sex ci gémminam sàqami ko gi sell ja yëkkati loolee sexal ko si Abdoul Ahad nee nañ fa la jëlee làmminam wu leer wa ba bu dee wax jërut jottali te moom donc ko am ci doomi sëriñ bi moom rek moom taay boobee ca la jëlee fasaxa bi ak faslul xitaab bi muy waxu leer bi waaye ca la jëlee xel mu neex mu ubbeeku ma nag keroog la noppee gisatu lum dul mokkal ni daal di mokkal alquranul karim nag 1927 la sëriñ bi wàcc liggéey waaye moom moo ngi mokkal alquran 1926 nga gis ne bi fi mu mokkalee alquran fi sëriñ bi wàcce benn at la bi mu mokkalee alquran 1926 ca la tàmbalee bind ab kaamilam laataa mu jébbal kaamil ba sëriñ bi wàcc liggéey 1927 ndax diggante 1926 ak 27 boo leen calculé benn at la nee nañ sax kaamilam noppi woon na waaye sëriñ Hamzatu Jaxate da doon néganiku kaamilu sëriñ Soxibu ak sëriñ Saalixu nopp ak sëriñ Abdou Samad noppi ban mën koo yóbbu muy ñeenti kaamil yi nga xam ne ci Njaxate la jóge far laata loolu di jàppandi sëriñ bu mag bi tukkee fi dem barzaq Muhammadi alayhi salaatu wassalaam sëriñ Hamza daa di jël kaamil ba jébbal ko sëriñ Moodu Moustapha Muhammadinil Moustapha mi toogoon xalifab Seexul Xadim daal di koy dalal nag xam-xam moom sëriñ Abdoul Ahad mu commencé jàng xam-xam ci loxob sëriñ Hamzatu Jaxate jàng fa téere yi nii njëkke dal ba sori ca gannaaw bi nag la ko sëriñ Moodu Moustapha jël taxawu leen yóbbu ko tindoo di ni ko sëriñ Moodu Moustapha tuddee woon muy xusnul maab waaye ñu ngi ko gën a miine
Tindodi mu yóbbu ko Tindodi ci Serigne Mokhtar Ñang Serigne Mokhtar Ñang moo fa nekkoon fóore ja doon jàngale Tindodi Serigne Modou Moustapha tegoon ko fa foofa mu jàng fa aslëf lu xaw a takku ca la Serigne Modou Moustapha yónnee njaareem ci Serigne Habibu ma fa nekkoon kër Serigne mu dem Serigne Habibu jóge njaareem pour ñëw jàngaleel si ko Serigne Saleh Serigne Abdou Samad Serigne Chouaïbou ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké muy Serigne Habib Imam ci la Serigne Moussa jël ko moom Serigne Habib mu taxawaat njàngum Serigne Abdoul Ahad ci atum 1929 ci atum tubaab bi tolloo 1347 ci atum gàddaay gi ci loxob Serigne Habib waaye ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye Serigne Habib Imam nettali na boppam ni keroog bi mu waree ñëw Touba Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo ko jël si njaarim jël si sa seen daara pour mu jàngal si la kooku xam-xam ñor na la waaye fonk nga tamit ki ngay jëli nee na keroog Serigne Abdoul Ahad moo dugg ci saxaar gi ñëw njaareem jël si ko jël bagaasam yépp yanu ko ci wàcc tarbiyewu goo xam ne commencé na koo tarbiyewu ci loxob Serigne Habib te waxagu ko benn araf ci njàng paasal ko tamit Serigne Habib nee na moo ko paasal ci ñaqu boppam monsieur Abdoul Ahad ci la paasal Serigne Habib yenn bagaas ya mu ñëw jaare mu ñëw jugee njaareem ñëw Touba ngir jàngal si leen xam-xam mu nekk fa moo ki rakkam Serigne Salihu ak Serigne Chouaïbou ak Serigne Abdou Samad Serigne Habib di leen jàngal di leen teqantal di leen taxawu ñu jàng fa xam-xam ci ba géeju ci jàng fa hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu nag la Cheikh Abdoul Ahad farlu woon lool ci mokkal xasiday Serigne Touba yi ndax nee na lim mokkal ci xasiday Serigne bi néewaa na nga gis ku mokkal lu ni toll ndax noonu la ko mokkale woon moom Cheikh Abdoul Ahad ngir bëgg gi mu bëggoon Serigne bi ni ko xal bi li sukrika qad daxatu mahabbatun yaa man ataani minka sirrun yuktamu lam ko waxoon jugu ci noonu nag la daa ji taxaw temm lépp lu ñu wax ci sëriñ bi rek te mag ñi wax ko ci sëriñ bi mu dajale ko taxaw temm mokkal ko mokkalin wu yéema woo xamante ni boo ko dee tari du raf waaye du wax baat dellu ca waaye tarin wa day bar ba pare booleeg diib noonu nag la Cheikh Abdoul Ahad digganteem akum njàngam alquraanam ak njàngum xam-xamam waaye Serigne Abdoul Ahad mag ñi ko waroon te àndoon ak Serigne bi mag ñëpp daana dox jëm ci moom daana dox muy dem ca ñoom di leen ziyaare di leen jokko ak mbokk ak di leen seeti ngir yàlla baax gin baaxoon di ànd ak sëriñ bi ak tawféex gi nu am ci gisanteeg sëriñ bi bi mu jàngee ba noppi nag ni doomi soxna baaxoo mooy daggub tool ngir fàggu lu lew noonu la daal di gore ay dëkk ngir defa bay ngir am lu lew moo tax sëriñ Moussa Ka dane woon ab sëriñ jababu moo di tënkam jàng ak julleeg bay joxe ngir yeneen ba ab sëriñ jababu moo di tënkam tënkub sëriñ mooy jababu jiim muy ja ju ba jiim gi mooy jàng ju gi mooy julli ba gi mooy bay kon nag jàng na ba noppi ci xam-xam ak alquranul karim ci bind ko wattu ko la ci des nag mooy bay ndax julli gi ak jàng gi ñoo mës di ànd ci moom li ci des nag mooy bay ngir fàggu lu lew te xam na ni nag sunu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ci suratul mulki ci tam fardu yantami
li kulli muslimin bi gayri wahami moo tax ñoom fàggu lu lew dañ ko defoon muy farata moo tax mu takk woon laxasaay ngir wuti lu lew noonu nag la Cheikh Abdoul Ahad gore ab àll samp fa daaray tarbiya ak jaaray jàngu di tarbiya xel yi muy xam-xam di tarbiya xol yi ci jaamu yàlla waaye di tarbiya yaram yi ci nangoo liggéey tarbiya gi nag daal di commencé kon ni mag ñi ñëpp daan baaxoo ci def ngir feddali liggéeyub sëriñ bi noonu la ko defee moom sëriñ Abdoul Ahad noonu tamit la ko mbokkam yu baax yëpp jiitu woon ko muy sëriñ Modou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil noonu lañ ko baaxee woon tamit daan ko defee kon lii nekk na loo xamante ni kon ci melokaanu Cheikh Abdoul Ahad ci la bokk waaye moom alquran la noonu tamit la daal di jóge li alquran doon wax naan gàddaay ci yoonu yàlla ci kaw suuf si ngir am loo xemmem borom bi dana la defal xemmem tiif ga defal la ci tamit lu kawe sa njort wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraqaban kathiran wasaa loolu taxoon na génn gi mu doon génn di toj ay àll di tarbiye xol yi di tarbiye yaram yi di tarbiye xel yi waaye nag lu mus a bay yët na ko magam ju baax ja ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ba muy dem tamit di gore ji ay àll dafa tàggu ndigalu Cheikh Modou Moustapha ba mu jox ko ndigal léemu ko wan ko fan lay jaar ndax ñoom danoo fonkoon ndigal te bëggoon ko lool diggam ak sëñ Modou Moustapha nag rafetoon na lool rafetin goo xamante ni la taxawee digganteem ak sëñ Modou Moustapha ndaka la ko jàppale ci xilaafam gi fan la ko sëñ Modou Moustapha wóolu woon ak daan ko fa yabal waaye digganteem ak Serigne Fadilou rafet gi mu rafetoon ak fan la féetewoo Serigne Fadilou ci xilaafam gi digganteem ak ñoom Serigne Salihu ay mbokkam insha allahu taala waaye tamit bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba lool lam ca bind lam ca wax ba yewelu ko kenn waaye tamit digganteem ak waa nitu adduna yi mooy nguuri adduna yi buuri adduna yi seenu diggante ak Serigne Abdoul Ahad waaye réalisation yi mu réalisé biir Touba fam fekkoon Touba ak fam ko yóbbu ba tey jii foo tourné gis fa yu yéeme yoo xam jeexantalu Serigne Abdoul Ahad la insha allah yu mel nii ca lañ jëm ak yéen altine ak jàmm insha allah continuer jataay bi muy spécial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ngir waaj màggalam gii di ñëw insha allah ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korité wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wajal qilaami wa midaadi li ilah wa lirrasuli junnatan an kulli la barke xaadimu rasul barke jalibatul maraqib